yéen mbooleem mbokk yi yéen mbooleem jullit ñëpp ñu ngi leen di oote boo xam ne yàlla rek moo tax di eesal liñ ci waxoon muy ziyaara bu mag bi nga xam ne moom la ñuy defal Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu taalibe yi ñoo ko waral seen bopp moom sàkku ko ba mu commencé ba léegi nag mosut koo sàkku taalibe yi ñoo ko waral seen bopp lu tax ñu waral ko seen bopp itam mag ñi lu taxoon ñu waral ko seen bopp mooy xamoon nañ ne dooleeku rek moo ci nekk ci zahir ak ci batin te bàyyi waliyu la boo xam ne wala xutbu la boo xam ne képp ku ko defal dara fii la ko yàlla di fayee ci àddina ba la ñu ma dem fenn moo tax ñu ngi leen di xemem loo yéen ñëpp di sàkku ci mboolem muqaddam yi itam pour ñu gën a ñaax taalibe yi pour ñu taxaw ci ziyaara bi taxaw ci nag mooy ku nekk rek fexe ba def loo xam ne moo ëpp li nga defoon daaw su loolu amul rek wàññeeku dafa am te wàññeeku kenn bëgg ko te ziyaara dafa màgg lool ci lislaam màgg lool ci tariqa bi màgg lool ci fayda bi am na wali yu bu ñuy wax Ahmad Rufaa'i daf daan yónnee yonent bi nuyooyu ziyaara ba mu nekkee ca sori ca Bagdad keroog ba mu wàccee Madina mu jàkkaarloo kabru yonent bi ne dama daan yónni suma roxo mu ñëw di ma uutu di la ziyaara si tey nag suma jëmm ñëw na ngela sa loxo bi na génn ma teg ci sama loxo rek yonent bi tàllal loxoom ci biir kabroom bi Ahmad Rufaa'i teg ci loxoom loolu barke ziyaara rek moo ko mën a maye ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yoo xam ne lépp ci ziyaara rek la ko nit mën a amee da ngeen Sidi Ali mu wax ne su fekkee ne mbëggeel jëmm la roxo bi mooy ziyaara man nag teg naa ci ne ziyaara itam su fekkee jëmm la def xidma jox sa sëriñ li nga am lépp loolu mooy roxo gi te koo xam ne loo ko jox ñu fay la lu ko ëpp bu kenn wax ne at mi dafa jafe wala tool yi nii bàyyi daan na wax ne képp koo xam ne da ngay wax ne amuma boo amee bul ñëw moo tax nañ góorgóorlu ba bokk ci ñi am ndax jamono ji lim jafe-jafe nit ñi seen soxla yépp ñu ngi koy def ñu ngi joxe seen dépasse yi ñu ngi amee seen njaboot yi li leen war yépp ci dund ñu ngi koy def buñ demee ba sës si loo xam ne nag ci yàlla la jëm ñi amul tawfiq ñëpp dañuy wax ne jamono ji dafa jafe waaye loolu bu ci kenn tënk sa bopp nañ góorgóorlu bu baax a baax ba nga xam ne lu ñu defoon rek danañ def lu ëpp loolu te perte amu ci yàlla dana ko fay fii ci àddina ëllëg dana la ko fay itam ci sa njaboot def ci ñoom barke boo xam ne yow mënoo ko utal sa bopp waaye nag comme bàyyi moom moo ñu gën a jege yàlla bu ñu ko defalee yàlla defal ñu dafa nekkoon nag ay taalibey muqaddamam ci avion bi di yëngatu ba mel ni dafay daanu fekk ñu ngi jëm Hijaaz di aji Cheikh Tidiane Ousmane ci la bokk ñu koy wax Maalam Tidiane rek mu ne bàyyi nettali leen ne leen lu mel nii de mës naa am ci jamono Sidi Abdul Qadir Jilani mu ànd ak ay taalibeem bato bi bëgg a suux ak ñoom mu ne ñëpp di oo yàlla di wax mu ne leen maa leen ko gën a jege oo leen ma oo ko mu ne ñu ne yaa Sidi Abdul Qadir gaal gi daal di ne kocc daal taxawaat normalaat Maalam Tidiane bi leen bàyyi nettalee loolu rek mu xam ne bàyyi daf leen a bëgg a wane ñoom itam li ñuy oo yàlla nañ ko oo moom rek ñoom itam ñu ne yaa Cheikh Ibrahim rek avion bi daal di ne dekk taxawaat fekk demoon na mu ne ni nga ko misaalee sax ci awsa mu ne avion bi doon na def tëmbal mel ni luy daanu waaye mu ne bi ñu ooyee bàyyi rek mu taxawaat ci kaw yoon koo xam ne nag boo ko ooyee yàlla dimbale la boo ko defalee kon lépp loo bëgg da nga ko am nañ góorgóorlu yàlla na yàlla defal nit ñi tawfiq defal ñu ko ñun ñëpp yàlla nañu yàlla boole dimbale te bépp barke boo xam ne yaakaar nañ ko ci ziyaara yàlla nañu ko yàlla jox ñun ñëpp taalibe yi wax dëgg yàlla góor lañ lool waaye fokk ñu ñaax ñenn ñi nga xam ne seen itte dafa xaw a wàcc pour ñu gën a góorgóorlu ñi nga xam ne itam ñu ngi doon góorgóorlu ñu yokk ci li ñu doon góorgóorlu rek looloo indi wax ji lépp ziyaara bi nag mooy le 2 décembre boobu ba tey ziyaara xaalis bi soppeeku ziyaara dugub bi moo soppeeku jógee ci 18 dem ci 25 ñan nañ ci taxaw bi nga xam ne moom la ñu war a taxaw su ko defee yàlla dimbali ñu barkeel li nga xam ne moom la ñu amee te bàyyi nee na oomal duut bëri le oomal mooy barkeele am nañu am lu bëri te mënuñu ci defal yàlla dara am nañu am lu em di ci def liñ bëgg a def lépp am nañoo xam ne mosuñoo téye 1 million te tabax nañ seen kër ba mu mat bala ñuy dee loolu yëpp nag barke moo koy maye yàlla na ko yàlla defal taalibe yi yàlla na yàlla dimbale ñëpp yàlla yóbbu ñu ci bis ba te bu bis ba itam yàlla wattu ñëpp ñu ñëw ci jàmm delluwaat ci jàmm ànd ak barke ànd ak ndam ànd ak yokkute ci zahir ak ci batin wasalaam